xeexum jàngoroy coronavirus wéy di law ci réew mi di Sénégal matuwaay yi nga xam ne ni nag bokk na ci muy takk ay masque gannaaw bi am ndogal wàccee ci ñii di nguur gi jaar ci ministre de l'intérieur ñu ngi koy daal di digal nag képp koo xamante ni dangaa nekk ci Sénégal ci dëkk bu tedd bi di Touba sax buñ sukkandikoo ci ay xibaar yoo xam ne ni jot naa génn diggante Mbàkke ak Touba am na ay doomu aadama yoo xam ne ni jot nañ leen cee teg loxo ngir ñàkk a sàmmonte ak ndigal loolu nga xam ne ni bàyyeekoo na ci nguur gi jaar ci kër docteur ngir xeex jàngoro ji di Covid-19. waaye nag mu mel ni bu fekkee ne ni itam dañoo digal askan wi ñu takk ay masque gis masque bu baax fi ci Touba jafe na lool xàmmew ñu masque yi ban tissu la ban masque lañ war a jaay nun ko war a jaayee ndax masque yi ñuy jaay sàmmonte na ak mbooleem règle d'hygiène yi ba nit ki mën koo takk mu aar ko. di fas yéene jottali kàddu yu gàtt rek ci waa réew mépp ñu jot ko rawatina ñi nekk ci boppi réew mi muy président de la république ak monsieur le ministre Aly Ngouille Ndiaye man Serigne Sidi Mbacke tey damaa génn di dox te lieu bi ma nekkoon di lieu de public police daan may gis daan ni ma ana sa masque ma ne ko dama ko fàtte kër ga man naka jekk dama daan takk masque di dem ci jàkka ja ñi ma dëkkal ñëpp xam nañ ko mu ne ma kaay ñëwal ma ñëw mu ne ma duggal ci oto bi ma dugg bi ma duggee toog ci banc bi mu ne ma wàccal toog ci suuf ma wàcc toog ci suuf avant may dugg sax la ma njëkk a wax ni ma daal di woo benn masque boo xam ni si ku doon ambila masque la nga xam ne nekkut sax ci tubaab muy masque bii ma yor nii mu ne ma yor nga foofu dara ma ne ko maa ngi 1000 francs muy masque boo xam ni dafa poussière ba yàqu mu forcé ma ci ma jënd ko ñu delloo ma 800 muy 200 francs la jar nga xam ne mi ngi poussière ma jënd ko mu ne ma takkal ma takk kan kooku day mel ni xeex mbas mi kan koy day mel ni xeewuñu mbas mi ndax bu ñuy xeex mbas mi war nañoo xool nit ki ban xeetu masque la war a takk loolu état bi war na ciy jël ay mesures bu baax a baax tere ñiy ambila masque yi ci ñu de ko takk rawatina nag police forcé la ci nga jënd masque boo xam ni dañ ko doon ambila mu poussière ba yàqu mu ne la jëndal nga jënd mu ne la takkal nga takk loolu lu war a dénoncer la man mii lañ ko def muy masque bii la ma police forcé ci ma jënd ko bi ma ko jëndee 200 joxe 1000 francs ñu delloo ma 800 bi ma duggee toog ci banque bi mu ne ma wàccal ma wàcc ma toog ci suuf mu ne ma noo tudd ma ne ko sëñ Sidi Mbacke mu ne giñ naa ko ci Cheikh Ahmad Tidiane si mi ma yaakaar bu ma taje woon a xalifa bi sax bu tëkkul masque dana yéeg kan lii ñu ngi koy dénoncer bu baax a baax ndax day mel ni kan xeexi tariixa la ndax giñ naa ci Cheikh Ahmad Tidiane si bu ma daje woon ak xalifa bi te nekk fii ci Touba bu tëkkoon masque bu tëkkoon masque bu tëkkoon masque dinaa ko yégloo coote bi kan loolu ñu ngi koy dénoncer ay kilifa am ci ensemble bi nga xam ne moo def loolu ñu ngi koy dénoncer bu baax a baax di wax état Sénégal nag mu jël bu baax ay mesures yoo xam ne ci masque yi ndax police yi ñu ngi koy forcer nit ñi di leen ko takkaloo ci yi ñuy ambila te loolu mën naa yokk mbas mi wasalaamaaleykum wa rahmatullah. mel na ni kat masque yi ñuy jaay buñ ko dakkalut mën na indi yeneen loraange ci askan wi. kon ndax jotul sëkk nag ñii di nguur gi jéem koo teg ci ay yoon xam kan ak kan moo war a jaay masque fan lañ koy jaayee naka lañ koy jaayee ak ñaata lañ koy jaayee mu nekk fléau boo xam ne nii ne ma ko nañ ko fii ci dëkk bu tedd bi du Touba donte nguur gi mu ngi digal askan wi ñuy takk ay masque waaye nag jot na sëkk nag ñu taxaw wa leen ndax li ñu gis fii te mu yaatu lool ci Sénégal muy ay masque yoo xamante nii nu nekk lañ koy jaayee fu nekk lañ koy jaayee mën naa indi ay lor bu boobaa ndax duñ dem ba toll ci saafara suy indi jàngoro.